dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namu ko jukki njiital jëwriñ di Amadou Ba nag si jàkkaarloog taskatu xibaar yi bi ñu doon amal moom nag xam na ne ab lanket dinañ ko ubbi ñeel képp ka nga xamante ni ñàkk na bakkanam ci xew-xew yi fi amoon ñu mën a xam naka la boobu mbir daal di mujjee. leneen ci ay ponk juróom-benn ci ay njiitu réew fare fii ci Afrique nag daal di nañu bëgg a dox tànki jàmm rek fële ca Ukraine ak Russie ñoom nag dinañ ko door ëllëg ak ginnaaw ëllëg. ginnaaw lakk gi amoon fële ca daara ju kawe ja di Cheikh Anta Diop ginnaaw bi nga xamante nag coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko verdict ba daal dina daanu rek recteur bi daal dina génn di dalal xelu ñi nga xamante nag ñoo di ndongo ya nekk ca boobu lay campus. teel a wanaloor gi jigéen ñi teel a wanalool nag jamono ji ñuy jànge nag nekk lu jaaxal lool ñi leen di seen ay waajur ba tax Cheikh Tidiane Thiam amal nañu ci ab reportage di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi mbokk yi lii lépp ab tënk la yaatal gi léegi lay doon. dal leen nag jàmm ci xibaar yi ni leen ko doon junjee ca bopp ba lañ koy dooree jëwriñ bi yor wàllu biir réew ak bi yor wàllum yoon ak ki nga xamante nag moo nekk ci armée bi ci njiital ki nga xamante ni moo di gouvernement bi di Amadou Ba ñoom nag ñu ngi doon jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi ci ngoon gi la doonoon ki nga xamante nag mooy njiital jëwriñ yi moo ubbi boobu lee waxtaan ci ay kàddoom rek mu ngi xam le ne dinañ ubbi ab l'enquête ñeel képp ka nga xamante nag faatu na ca yooyu lay jàppante yu fi xewoon ñu teewlu kàddu yi Amadou Ba. Je présente au nom de son excellence monsieur Macky Sall. maa ngi jàlle ci turu njiitu réew mi Macky Sall képp ku mbokkam faatu ci jàppante yi fi amoon ñoo ngi masaw tamit ñi si jëlee ay gaañu ay enquête nag daal di nañ ko ubbi rek ngir xam ñi ñàkk seen bakkan ci yan anam la ñu faatoo li ci yàqu nag ci ay matériel dina am ay njeexintal ci liggéeykat yi ci entreprise locale yi ak sax ci suñu partenaire économique yi nekk ci biti réew jamono ji nag ñoo ngi amal ab xayma ngir mën a xool yan dogal la ñuy jël ngir mën a gunge ñi ci loru ci yile xew-xew am nañ ay éléments yu wóor yoo xam ne day wone ñu doon fexe indi ay fitna ci réew bi nag maa ngi woo ñi nekk ci société civile bi ñi nga xamante ne nag ak yelleefu doomu aadama daf leen yitteel lool ba ci sax taskatu xibaar yi ñu jege suñu ay service yi nga xamante ni dina fa mën a am ay xibaar yu leer wàllum transparence dafa nekk lu yàgg soxal li la di état bi te ci loolu la ñuy dox waaye nag sàmmante ak lépp la nga xamante ni moo di loi ak règlement ci réew bu Sénégal. Et nous y veillons dans le respect des lois en vigueur. njiitu réew mi Macky Sall nag niki démb ci àllarba ji daal dina jiite rek li nga xamante ni moo di conseil des ministres di ndaje jëwriñ yi ay mbir yu bëri nag lañ fa daal di waxtaanee yaatal yi ak Ibrahima Mansali. jiitu réew mi Macky Sall daal di présider lii di conseil des ministres ni ki démb ci palais de la république ci ndaje boobule mi ngi rafetlu taxawaayu bajeen gox yi ñoom ñi nga xamante ne ñi ngi toll ci lim 9138 ci Sénégal gi yëpp rawatina seen taxawaay ci wàllum santé maternelle ak infantile ci wàllum jigéen yooyu lee daanaka mun nañ leen di dippee actrice de relais communautaire ci lu ñeel conseil d'administration de l'initiative pour la transparence des industries extractives di ITIE mu nekkoon ndaje bi nga xamante ne fii ci Ndakaar lañ ko amaloon doon itam lu jiitu fii ci Afrique muy dalal ndaje bi toll noonu njiitu réew mi Macky Sall di fësal mbégteem lii di organisation ndaje boobule yokku ci ni conférence boobule fii ci Ndakaaru dafay firndeel ni Sénégal ci wàllum gestion des ressources naturelles daf cee def jéego yu am solo ci lu ñeel conservation ak modernisation archive njiitu réew mi Macky Sall daal di soñ Elimane jëwriñ ngir mu def ay jéego ngir mun a préserver lii di patrimoine yi ci lu jëm préparation tabaski 2023 daanaka ay fan rek a des ci tabaski moomule njiitu réew mi Macky Sall daal di invité kii di premier ministre bi ak ministre bi ñuy dénk wàllum service technique de l'élevage du commerce et des transports terrestres ñu mën a jël matukaay mat sëkk ngir assurer population bi ci wàllum xar ak denrées de première nécessité Sénégal ci lu ñeel wàllum diplomatie ci àdduna wërngal këpp daanaka daf ci daal di jouer rôle bu mucc ayib conseil des ministres boobule sax njiiti réew mi Macky Sall daal di cee profité occasion ngir xamle ni ci participation ci mission africaine ci médiation bi nga xamante ne war nañu ko dox diggante Ukraine ak Russie ci weer juin bi diggante fukki fan ak juróom-benn jàpp fukki fan ak juróom-ñaar ci atum 2023 bi.
juróom benn ci ay njiitu réew yu nekk fii ci diwaan bu Afrique ñoo fas yéene dox tànki jàmm li ko dalee ëllëg jàpp ginnaaw ëllëg ci samedi bi fële ca Russie ak Ukraine ngir jàmm rek dellu si waat si yooyu la ñaari réew ya nga xamante nag ab diire ngi ni ay jàppante dox seen diggante bi la initiative nag bàyyeekoo ci fondation Brazzaville. njiitu réew bu Sénégal Macky Sall bokk na si ñi nga xamante nag fas yéene dem ca boobule diwaan ñoom ñi leen nag amoon nañ ab ndaje maanaam réunion virtuelle altine bi ñu génn ngir rek finaliser lépp la nga xamante nag jëm na ci wàllum feuille de route maanaam liñ nar a waxtaanee ngir jàmm dellu si waat si yooyu la ñaari réew bu weesoo njiitu réew bu Sénégal nag yeneen njiitu réew yu ci mel ni bu Congo Brazzaville bu Égypte bu Afrique du Sud bu Ouganda ak bu Zambie ñoo fas yéene dem ngir doxi boobule mission. njiitu réew bu Comore di Azali Assoumani moom nag bokkoon na ci réunion virtuelle bi ñu doon amal ci altine ji li ko waral nag jamono ji moom mooy njiital Union africaine waaye nag demul ca boobule déplacement. ni ngeen ko xamee continent bu Afrique nag daal dina yëg bu baax a baax lu jëm ci wàllum yokkuteg yenn céréales yi ci guerre ba nga xamante ni dox na diggante Russie ak Ukraine. Barthélémy Toye Dias di maire bu Ndakaaru moom nag la ñu fal njiital métropolis di ab kuréel gu ngànk métropole yu mag yi nekk ci àdduna wërngal këpp ñi ko amal nag ñoo di conseil d'administration bu boobule kuréel mi ngi doon am fële ca Bruxelles li ko dalee fukki fan ak ñaar jàpp fukki fan ak juróom ci weerum juin atum 2022 ci teewaayu expert yu bëri yu jóge ci bërëb yu fasantikoo ci àdduna wërngal këpp loolu nag nekk lu njëkk ab doomu africain di jiite boobule poste ngir rek jiite kuréel gu mag gi nga xamante nag moo ngànk ville yi ak métropole yi nekk ci àdduna wërngal képp bi ñu ko taxawalee ba léegi nag mu toll ci fanweer ak juróom ci ay at rek bi la association di wéy rek di wéyal ab mébétam maanaam fexe ba li nga xamante ni moo di métropole yi mën a gën a mucc ayib. jege benn weer a ngi nii nag foofule ca makkaanam fare ca cité kër góor gi njiital Pastef Ousmane Sonko nag dañ ko daal di barricade ci biir makkaanam bile ba tax kenn ci ñi koy layal bokk ci ay avocat am di maître Clédor Ciré Ly daal di ñaawlu bu baax a baax lu ni mel toddi rek di wax ne day xañ ak yelleefu leader bu Pastef toddi rek di indi ay gàllankoor ci ab liggéeyam en tant que avocat maanaam kuy layal ab clientam moom mi leen nag di xam ne fas yéene saisir cour de justice bu CEDEAO ngir rek ñu indi tontu ca boobule mbir maître Clédor Ciré Ly di si woo ay naataangoom ak képp ka nga xamante ni wàllum sécurité que xeex ak yelleefu doomu aadama nga soobu ca boobile xeex moom mi la nag di xam ne ab avocat soxlawul benn yoon li la di permission ngir rek mën a jàkkaarloo ak clientam ci fàttali nag boobule barricade maanaam li ñu baare kër Ousmane Sonko ñu ngi ko def ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru mai ginnaaw rek bi mu jógee ca caravane bi mu doon amal war a jógee Ziguinchor ñëw ci diwaan bu Ndakaaru waa GIGN nag ñoo ko daal di interpellé woon rek ca diwaan bu Koungheul fële ca wëtu Kaffrine ngir indi ko rek fii ci makkaanam di cité kër góor gi boobu ba léegi nag ab barricade lañ fa daal di nemmeeku. ginnaaw bi ko manifestant yi songee rek amal fa ay lakk ba lu bëri yàqu fa fële ca daara ju kawe ja di Cheikh Anta Diop ginnaaw verdict bu jëm ci wàllum Sweet Beauté ki la directeur bu université ba di professeur Ahmed Ali Mbaye moom nag dalal na xelu nit ñi moom nag mu ngi xam ne képp ku soxla document ca faculté des lettres wala sax faculté des médecines ni nga ko mën a jot yooyu la faculté nag nekkoon yu ñu gën a songu ca boobule université mi ngi xam ne nag abu perte maanaam ñàkk nañ lu toll ci 15% ci ay dossiers yu ñu stockoon rek ci ab magasin annexe des archives fële ca faculté des médecines waaye nag yooyu les documents bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di recteur bi ay documents ya nga xamante ne ay personnes inactives ñoo ko daal di moom rek lu ñeel lakk ga ñu def nag ca bureau des archives bu faculté des lettres et sciences humaines moom mi la nag di xam ne du soppi dara ci ak doxalinam ndaxte li nga xamante ni moo di bureau annexe ba rek la safara soosu daal di sonal lak ba tax ñu ñàkk fa lu toll ci ñaar fukki junne ci ay dossier étudiant di ay ndongo waaye nag mënta tax benn yoon bu ñu soxlaa seen ay diplôme du ñu xam fan la ñuy jaar ngir mën a jot li ni mel ndaxte li ko waral rek li ñu soxla ngir jox leen ko loolu nag mu ngi fa ba léegi bu ñu sukkandikoo ci procès verbaux yi nga xamante nag daal di nañu ko génnee
ca yooyu la lakk nag ñu amoon ca daara ju kawe jooju di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la ñuy desandi ba léegi ndaxte boobu leen mbir nekk na lu di te loolu njiitu réew mi Macky Sall te daal di ko metti moom nag ca conseil des ministres ba mu doon amal ni ki démb nag wax na fa jëwriñ ji ngir ñu jël ay matuwaay ngir rek mën a aar ak mën a dëppale comme ni ko jamono daal di sàkkoo rek maanaam ci xare yu bees yi lépp luy patrimoine national fii ci réew bu Sénégal moom mi lay wax na njiitu jëwriñ ñi rek ngir mu mën a amal ab mise en exécution ci weeru juin bi ñu nekk jëm ci rek jëmmal li la di plan d'urgence ba nga xamante ne nag dina soxal secteur public bi. ñu àddu wàcc leneen ca diwaan bu Tambacounda nag foofule dënn bi lu toll ci ñeenti doomu aadama la jël seen bakkan ci taw ya fa amoon niki talaata jàpp àllarba ñaar ñi nag ñu ngi faatoo fële ca commune bu Koular nekk ca département bu Goudiri ñoom ñaar ñi la sax ñoo bokk benn famille ca biir seen néeg nag la leen dënn ba daal di fekk rek keneen ku ñàkk bakkanam fare ca département bu Bakel ci village bu ñuy wax Gurel Mbooloo commune bu Belle moom nag ab berger la woon maanaam ab sàmmkat la woon bi muy jëlee ay juróom nag la ko dënn ba daal di fekk foofu rek daal di jël bakkanam ñetteelu doomu aadama nag ca village bu naan Daaru Minam ca commune bu Payer ca département bu Koumpentoum foofu nag ab doomu aadama buy wuyoo ci turu Ajob ay atam toll woon ci ñaar fukk ginnaaw bi muy manipuler téléphone portable am nag ca néegam fa la ko dënn ba fekk rek daal di jël bakkanam ba tax ñuy woo autorités yi rek ngir ñu mën a fexe ba naka la ñuy def ba mën a leen a installer ay paratonnerre ci zone yi nga xamante ne nag àll la to dënn ba dafay faral di indi ay loraange. kuréel gi saytu ñi nekk ca kaw ga seen ak doxalin fii ci réew bu Sénégal di conseil national de concertation et de coopération des ruraux du Sénégal ñoom nag ñu ngi ñaax seen ay membre mooy ña fare ca ñoom rek ngir ñuy bàyyi xel xibaar yi nga xamante ne nag waa agence nationale de l'aviation civile et de météorologie ñu ngi koy amle di waa ANACIM ngir rek ñu mën a xam ban anam ak ban jamono la ñuy jëmbat maanaam ji seen ay tool ak yan jiwu lañ waseene amal ngir rek ñu am ay récolte yu mucc ay buñ demee ba sa cëppaandaw ga ki xam ne ni mel nag mooy Najiru Sall di njiital boobule kuréel moom mi la nag niki démb la doon xam ne ni mel ci ab point de presse bu ñu doon amal ginnaaw bi ñu amee am ndaje jëm ci wàllum conseil d'administration bu boobule kuréel ci boobule ndaje nag moom mu ngi si poroxndiko rek ngir woo ñi nga xamante ñoo fare ca boobule organisation ñu nekk en règle ak assurance agricole bi waaye nag moom yemu sa mu ngi xam ne nag fii ak ay fan ñuy amal beneen plan stratégique dinañ jël en compte li nga xamante nag moo di volet adaptation jëm ci rek lépp la nga xamante ni soppiteg jaww gi la fii ci réew bu Sénégal. lan nag moo nekk ci terrain bi ginnaaw jëriñ ñu dénk wàllum dem bi ak dikk bi bu mu jëlee ay mesures yu toll ci ñaar fukk ak ñaar rek fële ci diwaan bu Ziguinchor nag li ñu xam ne rek mooy sàmmante nañ ak li ni mel ñi ko def nag ñooy agence nationale de sécurité routière bi nga xamante nag ñu ngi doon amal ab campagne de sensibilisation ngir rek xool naka la ñuy mën a def ngir wàññi l'accident yi am ci kaw tali bi ñu teewlu ka fa teewaloon waa ANASER ak ki nga xamante ni moo di adjoint bu gouverneur ba di Sidi Guissé Diongo Mame Ndiaye ma ñu teewal ca boobule diwaan moo tataan seen ay kàddu. Qu'aujourd'hui des autorités de l'agence sont venues à Ziguinchor. tey ay kilifa yu nekk ci agence bi ñoo ñëw fii ci diwaan bu Ziguinchor ngir sensibiliser acteurs yi fi nekk ci kaaraange tali bi bile sensibilisation day dugg ci doxalin bi ñu war a doxalee ginnaaw mesures yi état bi jëloon ci concertation yi diggante jëwriñ ji ñu dénk wàllum dem ak dikk bi ak acteurs yi nekk ci bile secteur. daje bi nag du lenn lu dul gën a ñaax ñi nekk ci transport bi ñuy dawal Jakarta ak yeneen yu ni mel ñu gën a bàyyi xel ci seen kaaraange. Chez les conducteurs de Jakarta, le réflexe de la sécurité. Nous avons la mission de contre-expertise du contrôle technique des véhicules. suñu mission mooy def contre-expertise ci contrôle technique bi oto yi waaye tamit élaborer stratégie ak politique nationale jëm ci kaaraange tali bi. agence bi nag dina def benn plan d'action ngir gën a yemmal lépp lu jëm ci bile secteur bi ñu créé agence ba léegi ci novembre 2021 xam ngeen ni weeru avril bi passé bëri woon na ay l'accident moo tax suñu ministre tutelle
woote ab daje weccoon tey xalaat boo xam ne jëloon nañ ci lu toll ci juróomi poñ te poñ bi ñuy def di dem ci ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi ci gox yi ak gox-goxaan yi daal di ciy bokk. Cette campagne de sensibilisation, aller vers les acteurs locaux, les sensibiliser davantage sur l'amélioration de la sécurité routière. ñu àddu wax ci leneen teel a woon lor bi jigéen ñi teel a woon lool nag ci moment bi nga xamante nag ñu ngi ci l'école bi nekk lu jaaxal lool ñi nga xamante nag ñoo di seen ay waajur. ñaar fukki jigéen ñi nekk ca diwaan bu Tassinère fële ca diwaan bu Ndar nekk nag lu jaaxal askan wi daal di leen interpellé sax ba tax suñu ndaw di Cheikh Tidiane Thiam daal ñu amal ab reportage si lu ni mel ñu teewlu ko. ab xibaar bu doy waar lool lañ nemmeeku sa lycée bu Tassinère lu tolloog ñaar fukk ci ay xale yu jigéen lañ nemmeeku ñu wan na lor xibaar bi daal di nekk mbetteel ci waajuru xale yi. lu doy waar la lu néew a dégg ndax man de loolu vraiment yàgg naa ci réew mi waaye maa ngi doog a dégg lu day noonu ndax sàggante la ci waajur yi waaye nag sàggante bi ci ëpp mooy ñiy jàngale. mais loolu du foofu rek. du ci lycée ba rek c'est général fi mu ne nii au Sénégal jikko yi ñoo yàqu. fii ci Sénégal jikko yu yàqu yi yegg na ci niveau bu kawe lool ba tax na waajur yi la ñuy joxoñ baaraam ci yarum xale yi. non xale yi moom kenn ku ne sa doom da nga koy yore sa kër mais nag lu jóge ki jógee këram dem jàngi ka koy jàngal moo yor responsabilité. enseignant bi wala enseignante bi ñoo yor responsable bi yëpp. parce que ñoom la quoi parce que ñoom li ñuy nekk ak xale yi parents yi duñu ko nekk ak xale yi. léegi yow nga xëy dem bala ngaa ñëw sa kër daanaka mbindaan maa fay nekk mooy wattu xale yi bala ngaa ñëw 20 heures jot say julli sa yu ci bëri sax sa bureau la lay fekk daanaka taxawaay bi nga war a def ci njaboot nga xam ni ëllëg yomal xiyaam dañ lay laaj noo wattoo woon sa njaboot daanaka pour nga matal ko du yomb. ngir mën a soppi comportement xale yi wala seen jikko yi waajur yi fësal nañ ay pexe. dellu ci diine rek nit ñi dem jàngi ci daara yi góorgóorlu jàng alxuraan xam ni yàlla wax te di ko jëfe loolu rek ay solution bi. sanction yi ñu dañ ko war a gonfler ba nga xam ne képp koo xam ne kii def nga loolu di nga xalaat ne lii sa giir gu dund xaj na si boo liggéey doo ko xalaat def ko doomu jàmbur parce que nit ki moom loo xam ne bëggoo ku la ko def rek bu ko def doomu jàmbur. fii ci Sénégal nemmeeku nañ ci diirub ñetti at yi weesu lu tolloog ju nekk juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci ay xale yu jigéen yu wan na lor ci école yi. lu gën a bari ci ñoom seen at yi mu ngi tàmbali fukk ak ñett jàpp fukk ak juróom-ñeent. région de Sédhiou mooy gox bi ci gën a fësle. teg ci yeneen région yu mel ni Ziguinchor Matam Kolda. Thiès Kédougou Saint-Louis ak Fatick bu ñu sukkandikoo ci UNICEF lu bari ci xale yu jigéen yi seen jàng dafay am ab app. ci jamono ji nag ak tàngaay bi ñam yi ñuy jëfandikoo naka la ñuy def ba mën ko denc rek ba buñ koy jëfandikoo duñu mën indil ak loraange di laaj ba nga xamante nag tontu li daanaka jafewul waaye nag suñu ay comportement di tax loolu le di indi ay gàllankoor ñuy jaay yooyu lay ñam nag yéey nañ yàbbi ci lu ni mel ñu seetaan reportage bi ñu si Asubale defal ànd ci ak Emmanuel Sarr. denc ay aliments doon na lu jafe si waxtu wi si yenn si ay ménage teg ay pexe ngir conserver ñam yi lu mën a nekk la waaye ci jamono tàngaay bi ne ci Ndakaar tax na mu doon ab mbir bu jafe. denc rek frigo bi moo ciy gën sa jamonoy sedd ak jamonoy tàngaay duñu benn ndax li nga mën a denc ci sedd bi mu mën a ñol doo ko mën ci tàngaay bi loo yor day yàqu boo jaayee sax bu desee boo ko tegee mu yàqu gis nga yi ñuy jaay ni léeg-léeg xoy yi day des doo ko mën a denc doo ko mën a teg fenn lu dul tuuri ji ka parce que day wex wala mu foro. ngir am ñam bu sell borom kër yi war nañoo bàyyi xel bu baax lu ñuy dugal ci seen biir. waaw métti na moom métti na torop sax parce que coupure bi dafa bëri te boo jaayee ba pare courant coupé boo amul foo denc sa lekk day yàqu da ngay obligé tuur ka mooy loolu instant yi moom lu métti la ñuy dundee tàngaay bi coupure bi. ndugg lu bëri dugal ci frigo borom kër yu bëri dañ koy faral di def. waaye tàngaay bi tax na ñu bari soppi seenu pu doxalin. seddaay yemul ak dara seddaay da ngay teg mën nga teg fii ba suba def dara mais instant yi tàngaay bi boo tegee lépp ay yàqu dañ daan dem kastoor nduggi teg mais instant yi nii dematuñu kastoor parce que boo nduggee teg day yàqu da ngay jël tuur lépp ay yàqu.
tàngaay bi moom duma sax nduggi di ka teg damay ñëw rek nduggantu fii benn yoon rek comme li may soxlaa rek daal di ko utiliser bu après bu paree jéem. tàngaay bi su ñëwee capital bii di Ndakaaru mën na tàng ba 29 degré te lu ëpp ci aliment yu ñuy denc ci frigo yi dafay faral di yàqu looloo waral ñuy sàkku tàngal ñam yi laata ñu leen di jëfandikoo. doomu Sénégal bi di Fatma Samoura moom nag daal dina xam ne dina jóge ca siège secrétaire général bu fédération internationale bu yor wàllum football ginnaaw nag bi mu nekkee ab émissaire lu yàgg ci Nations Unies moom mi la nag moo nekk sax jigéen bu njëkk bu nekk ca boobule instance madame Samoura nag di wone mbégteem bu baax ginnaaw juróom-ñaari at ya nga xamante ni amal na ko ca wàllum football mondial yaatali ak Ibrahima Mansali. Je quitterai la FIFA la fin de la saison avec un grand sentiment de fierté et d'accomplissement, a déclaré hier Fatma Samoura, la secrétaire générale de la FIFA, dans un communiqué pour confirmer l'annonce faite par l'instance mondiale de FIFA. 7 ans après sa nomination comme secrétaire générale de la FIFA, la Sénégalaise de 60 ans n'occupera plus ce poste après la prochaine Coupe du Monde féminine. Fatma Samoura est la première femme et non européenne à occuper ces fonctions de secrétaire générale au sein de l'instance. Elle a succédé à ce poste le Français Jérôme Walker, qui fut emporté par le scandale du FIFA Gate déclenché en 2015. Rejoindre la FIFA a été la meilleure décision de ma vie, poursuit-elle. Mes premiers remerciements vont à l'endroit de Gianni Infantino pour m'avoir confié ce travail de rêve. Il a fait preuve de confiance, de compréhension et d'un niveau de soutien incroyable. C'est un plaisir de travailler aux côtés de quelqu'un qui a transformé la FIFA. L'organisation est aujourd'hui mieux gouvernée, plus ouverte, plus fiable et plus transparente, précise-t-elle. boobu lay élément sax mooy ndar kepp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi si yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon ak Henri Sène laata loolu ñu ngi leen di ñaanal guddi jàmm te du ko sàkku si yéen wasalaam.